Seydi Hadji Malick moomul Tiwaawoon sañkul Tiwaawoon du suufas maamam dañ ko foo indi woon pour muy jàngale xale yii ma gis nii xale yu ndaw yii nga xamante ni pour dara ci alali àdduna beewaloo na leen bëggu àdduna nekk na seen biiru xol yi yàq nañ lam fa liggéeyoon lépp te tooñ nañ ko. Seydi Hadji Malick rëbb na waa Tiwaawoon fi mu nekk nii may waxee yow nii rëbb. Seydi Hadji Malick mere na Abdoul Aziz Ala Ndiaye mere na Modou Fall ak ñu fa nekkoon ñëpp rëbb na leen. da ngay effacé waat foofu sëriñ gi nga indil ma Moustapha teg ci politicien Moustapha moomu di politicien ak Ousmane Sonko Macky Sall daa sonaloon Ousmane Sonko di jàpp di tëj di toj ay veeram nit ñi yërëm ko ànd ak Sonko. Macky Sall ñaata at la def ci gouvernement bi fukki at ak ñaar matuta mosu tudd Moustapha moomu politicien mosu koo jox dara kon ñoom ñaar war nañoo mën a ànd ñoo bokk kenn ku ñuy xeex buñ la nekkee xale daal xeex dañ naan nañ ko sotoo Seydi Hadji Malick daf ne kaay leen ñi màggal bisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mag ñëpp wuy ji ko góor ñi toog ni mu def sàkket seen diggante góor ñi fii jigéen ñi fële góor ñi duñ gis jigéen ñi duñ leen gis ala azimu layla al wiladati xisbatan ida lam yakun naxwa al xarami li ñu def est-ce que lu xaraam la wala du lu xaraam tontul lu xaraam la jigéen ñi di paccal seeni wen seen tatouage yi di génn ñi langal seeni sëfa di may xaalis waaye nag gis nga xaalis da nga koy liggéey nga xam valeur bi kenn do xam nga tey yow mii su ma génne woon sama xaalis may la billaahi doo ko jël mais su ma la fayee da ngay jël parce que liggéey kenn te liggéey dafa métti wax am dafa gën a gaaw bul ne man li mu fi defa ki nag ak yu demee noonu Abdoul Aziz Ala Ndiaye baayam Ala Ndiaye mere na ko baayam ñaata at la topp Al Amin ndax nii la doon gàmm mu nekk lu ndaw barki dem moo Ndiaye la lii am Abdoul Aziz Ala Ndiaye sa taxaw rafet na bëgg nga yonent bi yaa ngi toppatoo sa njaboot ak baay yaa ngi jël sa alal di ko def ni ko sa baay doon defee waaye bii moom juum nga Abdoul Aziz Ala Ndiaye yow laay waxal baay Ala Ndiaye taalube nga. Modou Fall am na lu mu wax Oustaz Modou Fall ginnaaw bi coow li bëree ndax la ko doon ñi xam danoo paccal seeni ween ngeen baal ma ci kàddu gi ñuy seetaan ak ñi xamante ni danoo sol lu bon def ay cheveux ci guddi yonent bi ñu koy baatalee xaalis am na ñoom naqar ñu génn wax waaye nag dafa génnaat moom itam ne lépp lu mu fa def moom moo tey. moom defu fa dara simple invité rek la jënd fa almet jënd fa birket mag nag bu ruusee danaan maa tey déggoo animateur boobu noonu toog fa mu nekk di baxam di jox maa tey lu ma def maa tey bu la neexoon nga tëdd ak jabari jàmm xam nga def mu lu xaraam de bàkkaar gënu ko mag dañ la war a rey ba nga dee bu ñu waxee nga ne maa tey nit ki bu toroxee jëm ci sol dàllam jëm ci yoonu toroxtaan ak alkande danaan maa tey day am fit te soo amee fit loo diir ca xeex ba da nga koy ragal bëgg naa nga effacer ma baatu oustaz gi loolu dama ko bëgg bul di waxati loolu di tudd oustaz teg ci tur boobu bëgguma ko ndax oustaz dafa am nu muy doxee ilaabu bi kulli shay'in siwa din Allah fooyee lu la neex ba mu des mais boo nee oustaz ñu dindi oustaz bi mais damay gis moom buy way ay way yoo xamante ni daf koy firi waaw doo ma bàyyi jàng téere mag ñi ñoo dàq xeesal nabiyeen yi tagg bindum Seydi Hadji Malick ñoo dàq xeesal ñoo dàq fanaan ci jigéen yow téye sa téléphone di liir estati ku estati xale bu rafet nga ne ko may ma bi nit ñi di jaaree ci yow ci soppalaak yooyu noonu nangam ngay tëddante jàngkati xasida yi Serigne Cheikh Ahmadou Khadim bi dañuy xeesal dañuy fanaan ci njaalo dañuy fanaanee sobe moo tax loo ci gis duñu am dara lañ du am mbindum mag ñi mën nga koo jàng def ci commerce waaw da nga koy jàng ngir commerce ko mais commerce boobu nga ci commerce moo lay toroxal doo am dara yére boo sol dañ la koo may tayri doo fay dara li ngay mbubboo mooy Seydi Hadji Malick Cheikh Ahmadou Khadim Serigne Touba soppe Serigne Saliou ana ki demoon maa yombe Cheikh Ahmadou Khadim lan la doon def maa yombe bul ma meraloo Cheikh Ahmadou Khadim lan la wuti woon maa yombe Cheikh Ahmadou Khadim lan moo taxoon ñu yóbbu ko na tubaab bi yóbbu ko ba léegi kenn xamu ko lan la fa daj kenn xamu ko yow di nga nekk taalibeb Bamba taalibeb Serigne Touba julli jot waroo julli foo ko teg sa Serigne moom moo demoon ba ci biir géej gi tubaab bi ne ko waxtu wi jot na soo julliwul rek nga suux soo jullee suñ géej gi suñ bato bi di ñu tooñ mais soo julliwul tooñ yàlla nu mu def
ne du ma tooñ sama moromu doomu aadama waaye du ma tooñ borom bi sànni si jaada bi lal ko jëbi takku suuf moo fi gën a yaatule juma moo fi gën a guddali soorool saay-saayu xaramatu njaay bi dégg naa ko mu naan boo fa demee di nga fa gis si ñu nangam mais murit nekk amatul